biir réew mi ak ci biti réew ñu ngi leen di nuyu fii ci fi nga xam ne moom mooy Buqa Tahira di Medina Baye Kaffrine ci xayma bi nga xam ne amul lenn lu tax ñu tànt ko lu dul xam-xam ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw ci suñ 3e numéro yi ñuy dalal borom xam-xam yi ngir rek lu jëm ci bés bi ak solo su bés bi mbokk yu baax yi fi jaar ak seeni xam-xam maa ngi toog waxoon naa leen léegi gàmmo gi international la ndax biir Sénégal ñëpp ñëw nañ waaye sous région bi ñëw nañ maa ngi toog ak muqaddam boo xam ne mu ngi jógee Gàmbi nekk fa borom xam-xam nekk fa yarekat waaye ci ndigalal Cheikh Abdou Barham ak alxalifa Cheikh Baye Awal Wilane muy Cheikh Pape Signane ñëpp xam ko ci liggéeyam foofu ci biir Gàmbi maa ngi toog ak moom Pape Signane maa ngi lay nuyu di la ziyaar al muqaddam macha allah alhamdulillah wa sallallahu ala sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan turaqina biha wa tunajjina biha ila kamali maarifatihi sa Moustapha ñu ngi lay nuyu di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci Baye Wilane TV. naka waa Gàmbi waaw sant yàlla rek alhamdulilah waa jiggi beeg amul benn jafe-jafe déedéet ñu ngi sant yàlla bu baax a baax macha allah kon ñu ngi laa ziar su ko defee ñu war a waxtaan ak moom si ñetti point bi ci njëkk mooy danañ waxtaan ak moom kan mooy Cheikh Abdou Barham suñu posé question boobu nag dana mel ni am na koy seetaan ne Cheikh Abdou Barham ñëpp xam nañ ko waaye nekk na koo xamante ni kenn mënu ko xam ko yomb na ndax lim fi def ci lu baax yëpp waaye xam ko jafe na ndax jikko yàlla mayoon suñ paree dinañ waxtaanee ki nga xam ne moo jël relève bi di xalifaam di sang Cheikh Baye Awal waaye waxtaanee xam ne mooy gàmmo gi kon Cheikh Pape suñ première question mooy kan mooy Cheikh Abdou Barham man woo Cheikh Abdou Barham alhamdulilah Cheikh Moustapha suñuy laajtee Cheikh Abdou Barham sëriñ bi dafay jàngale ne jamono june dafa am luñ soxla ci tool bi am na jamono joo xam ne buñ ne tool baa ngi nii liñ ci jublu mooy jiwu yi am na jamono yoo xam ne buñ ne tool baa ngi nii liñ ci jublu mooy gàncax gi danañ dem ba buñ ne tool baa ngi nii fekk loolu xaalis buñ téye la waaye tant bii ñu toog suñ ne kan mooy Cheikh Abdou Barham dañuy seeti li ñuy wax ne ñun moom lañ muy suufi yu Cheikh Abdou Barham suufi yu la ci Baye Niass suufi yu dafa am ay xaraf yu ko composé muy soodun waawun faawun ak yaawun suba nag mboolem xaraf yooyu dafa feeñ ci Cheikh Abdou Barham ci lu ñëpp mën a gis maanaam yàlla dañoo may sëriñ boo xam ne booy wax ci moom dama adaathu nasara fi nabiyihim waxul bi ma siita matxan fiihi wax takimi soo ngi léegi ma ne suufi yu la ci Baye Niass suufi yu soodun gi mooy sitku Cheikh Abdou Barham ku dëggu la ci Baye Niass damay waxoon na ne yu xaadiru nii fityaanu sidqin qad axlasu ilallaahi qasdan moo tax lan namuuta wala naxyaa mbóot mi ma jëlee ci xadaratul qudsi di ko indi ñi koy teertu ci man ay ndaw lañ ñoo xam ne arab nag dana wax fataa fekk lim ci jublu sax mën naa am du ndaw waaye loo xam ne fu ñu ko laajte fa mu dëkk ñëpp a ko xam waaye la joo xam ne kenn du ko joxoñ ne ko cam mu ne nag ñamay teertu ci ñooñu dañuy am dëggu Cheikh Moustapha mooy nattukaay bi nga xam ne ci la ñuy nattalee bépp taalibe ak dëggu ak mbëggeel nilhum wasithum bi qadri sidqi kulli muridin wa bi qadri sawqi bàyyi nee na soppi yi ak taalibe yi na nga leen nattalee kenn ku nekk ñoom ni nga dëggoo ak ni nga bëggee ku ne xam ne ne Cheikh Abdou Barham moo gënoon a dëggu moo gënoon a bëgg moo tax yàlla may na ko lu mayut kenn Cheikh Abdou Barham ci dëggoom moo tax lim samp nii yëpp egsi fi mu egsi tey ci xiif la ko samp ci ñàkk la ko samp ci ñàkk moyen la ko samp ci noonu yu bëri di ko joxoñ la ko samp waaye dëggu moo tax mu egsi dama faral di wax xale yi ne yonent bi muy gàddaay di ragal noonu yi dab ko lan moo tax àndut ak Omar ibn Khattab mi am doole ngir bu ko noonu dabee mu xeex ak ñoom lu tax àndut ak Seydina Ousmane borom mbokk yi borom alal yi waaye mu ànd ak Seydina Abubakar Sadiq mi nga xam ne ku ne xam ne du xeexkat li mu bëgg a wax mooy boo nekkee ci ay jafe-jafe bàyyi fi sa xam-xam bi loolu tax àndut ak Seydina Aliyu boo nekkee ci ay jafe-jafe bàyyi fi sa alal ji moo tax àndut ak Seydina Ousmane boo nekkee ci jafe-jafe bàyyi fi sa fit wi moo tax àndut ak Seydina Omar kan la àndat Abubakar Sadiq mi nga xam ne mooy borom dëgg moo tax Cheikh Abdou Barham kon muridun saadiqun te Baye nee na moom jàngal nañu ne Baye nee na murid maa yee muridu saadiq lu xut bu am rek moo ko moom kon Cheikh Abdou Barham sit ku am dëggu la bu ñëwee ci waawun gi mooy wuddu mbëggeel Cheikh Abdou Barham daf koo am Baye waxoon na ni widaadul xatmi mashuubi bi asfaar yi wa awtaan yi bëgg Cheikhu Tidiane
mooy sama àndandoor ci su ma tukkee ak su ma fi nekkee bàyyi nag lépp lu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek da ngay gis mu tourné waat ne mbëggeel moo ko may ku ne xam ne Cheikh Abdou Barham bëgg mu bëgg bàyyi dama faral di wax gars yi ne suñ bindoon benn lettre bindee ko bitim réew mu ñëw Sénégal ñee lettre bii nañ ko yóbbu ci jaamu baay bi su jaaree mi dina bàyyi kenn du ko ubbi dana ñëw ba dukumaan ñu doog ko ubbi pourtant ñi fi tuddee seen bopp ay jaamu baay bëri na waaye dañ koo tuddee seen bopp te jëf-jëfiriwul ko kon Cheikh Abdou Barham ku am wuddu la boo jógee ci wuddi yaa ngi ñëw ci faa gi mooy fanaawu Cheikh Abdou Barham ku am fanaawu ci Baay Ñas la fii ñu toog la ma sa toog ne doomi baay bu xooloon kenn ci sama soxna yi ne dama koo bëgg kerek mu fase ko kerek mu séeli ko teg ca kàddu gam ci teg nettali nañu ci benn bés bu xam ne imaam Cheikh daf ko woo téléphone ne ko dinaa la woowaat moom mu dem sukk di xaar téléphone yi ba ñàkk a reer kon loolu mooy mbëggeel goo xam ne yóbbu na ki bëgg sax ba tekkale ko ak sagoom waaye ku am yaqin la ci Baay Ñas bëri nañu egg ci yàlla waaye yaqin lañ amul maanaam liñ gëm ñu am ko moom daf ñu ne wax ne ki xam yàlla te amul yaqin mu ngi mel ni waa ji nga xam ne dafa nekk ci àll ba am na fa lu ma téeméeri nag xam nga ne loolu alal la waaye du lekk ceeb du naan ndox mu sedd parce que lim am yaqin la ci amul mais Cheikh Abdou Barham ku ne xam na ne lim am yaqin la ci am tey basaani gée ba mu koy sanc am ko wax ne ko fii ne ku ko mën a sancaan day tas parce que ay raba fi ne ay jinne fi ne mu ne danaa ko sanc ànd ak Baay Ñas loolu xoolu Baay Ñas a tax am na benn feebar bu fi mës a xew muy feebar boobu doq yi la daan jàpp rek bu mu mës a jàpp nga dee am benn waay bu mu jàpp waa ji ne man sama doom ji du dee ñu ne ko lu tax mu ne parce que Cheikh Abdou Barham ñëwoon na ci ngénte ga ne maa ngi ñaan ci barkeeb Baay Ñas xale bii ma ñëw fi ak céetaleem waa ji dama koy tooñ ma la ko yoon nag fi ñu ne nii saa soo amee doom rek bañ céetale ko rek xamal ne garanti ba la Cheikh Abdou Barham garanti loon jeex na maanaam bëgg na Baay Ñas gëm ko ba gëm koo xam ne lu mu tawasulu ci moom mu am te nit ki amana rasul bi maa unsila ilayhi yonent bi li ñu wàcce ci moom daf koo gëm doog cee mën a liggéey kon Cheikh Abdou Barham ku gëmoon Baay la waaye ku amoon yaqin ci Baay la waaye ku bëggoon Baay la waaye ku dëgg la léegi nag loolu li la koy indil mooy li Baay wax ne fa asaaruhu dallat alayhi mu ne yonent bi saa demee Màkka ak Madina lam fa bax moo lay xamal kan mooy Cheikh Abdou Barham waaye tey moo lay mooy xamal kan mooy yonent bi waaye fii boo fi ñëwee li nga fiy gis tey mbooloo bi rek xoolal waa ji ñëwoon bi wax na ko taw bi ni mu rëyee waaye mbooloom yëpp niñ génnee ñëw nga xam ne ki ñu àndatoon woote wu doon ci boppam waaye yàlla rek la doon woote macha allah jërëjëf Cheikh Pape ci kalima yu am solo yi nga xam ne jëlal nga ñu kalima suufi yi tasal ñu ko delloo ko ci Cheikh Abdou Barham te loolu day wane ne sëriñ bi noonu la daan def da daan jël xam-xam di ko xar di ko wàcc ci niveau yi nga xam ne si la ko nit ñi gën a mën a déggee loolu nekkoon fooram ba lépp loo xam ne ba léegi boo déglu waxtaanam da ngay am yëg-yëg yu mel noonu kon loolu ñu ngi koy rafet lu baax a baax di la ziyaara di la ndokkeel bu baax ci loolu di ñaan yàlla macha allah yàlla gën a taxaw gën a dëgëral waaye xam nga ne itam dégg nañ ba tàyyi Cheikh Abdou Barham di wax ci doomam ji nga xam ne mooy xalifaam di Cheikh Baye Ewal mu mel ni léegi dama doon wax sëriñ bi ñàkkul fayda waaye gënalewul ndax tey bu doon ay doomam kese ñoo taxaw fii wax xam-xam ñu ne dafa xamal doomam yi bàyyi doomi jàmbur yi waaye ki fi jiitu doomam jàngal na ko ba ñëpp di ñëw di jàng si moom waaye gis nga bi doomam ñëw itam xam nga ne dëgg bàyyiwul doomam yi ñuy lekk di naan di suur di maan di toog ci wetam muy sey damam rox waaye yow itam xoolal ni nga ñëwaatee ci ginnaaw ak li nga andi ni mu amee solo sëriñ bi yàgg taxaw di ñuy joxoñ Cheikh Baye Ewal di wax ci moom naan doom ju baax la doom ju nàngam la doom ju nii la doom ju nële la di bind ay leetar di ko yónnee di wax ci moom dëgg-dëgg mu jógee fii mu ñëw taxaw taxawaay bu rëy bi boo ñu doon wàccal nag ci sang bu màgg bu tedd boobu nga xam ne tey kenn ku nekk xam ne dimension bi mu waxee kenn xelam dajutoon foofu laal rukk yëpp matal fépp raayalul kenn gannaaw kenn ku nekk lam lay wax mu wax la ko kooku mooy kan macha allah sa Moustapha arab day wax ne wal ibnu bàyyi sax reprendre na wax ji wal ibnu in haasa maa qad kaana haisahu min al maali abuhu xaqaqan nasaba mu ne doom su fekkee ne la baayam amoon daf ko am na baayam meloon mu mel ko di ko doxee subaa moom dëggal na aw askanam doom ñetti doom la laahiqun wa maahiqun wa saabiqun am na doom joo xam ne day ñëw fekk baayam tabax teraanga ju rëy waaye moom ba mu ñëwee nag mënut caa yokk dara waaye fexe na ba téye ko fa mu nekkoon kooku doom ju baax la am na doom joo xam ne day ñëw fekk baayam tabax teraanga mënut koo téye fam ne mënut koo yokk waaye daf koo yàq am na doom joo xam ne nag bi mu ñëwee moom bu fekkee fekk na baayam defoon fukk dafa ñëw góorgóorlu ci barkeeb baayam moom di def ñaar fukk
te doom jooju la bàññis di ñaan tasamma rijalun bil qadimi wa innani isaajiluhum ma istu fiika wa in amut yusaajiluhum far'i wa fiika nu saabiqu kooku mooy doomu saabiq kooku mooy Cheikh Baye Awal al Khalifa. dama def benn mulaaxasa ci discours yi am fii tey est-ce que seetlu nga ne mboolem ñi fi def discours arabe koo ci làkkoon baayam arabe mu tontu la waaye ki def discours français bi it boo làkkoon baayam français mu tontu la lu muy wane mooy doom ju ne bu fi sa baay jugee yaay doon sa baay kon borom kaala gi bu fi jugee borom kaala gi toog rek borom kaala gi fi toogoon moo toogaat tey damay wax gars yi lu xam ne ba léegi ñu bëri tam yi sa guñ ko waaju xam ne sax xaw na indi coow ne leen Cheikh Abdou Barhama benn taalibe la xam mooy Cheikh Baye Awal léegi nag ku bëgg a doon taalibe Cheikh Abdou Barhama da ngay doon lu yomb la xoolal yeneen yàlla Muhammad ni mu yaatoo mën naa am yow dégg nga ko mën naa am Baye Saraka dégg na ko Baye nee na kenn mënta jaar ci yeneen yàlla Muhammad lu da ngaa jaar ci moom ana Cheikh Tidiane booba fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya ku bëgg a jokkoo ak yeneen yàlla Muhammad man ngay jokkoot fi Baye taxaw ba nekk buntab yeneen yàlla Muhammad ba kenn mënta yegg ci yeneen yàlla Muhammad te jaaroo ci moom foofu la Cheikh Baye Awal taxaw ba ku bëgg a yegg ci Cheikh Abdou Barhama jaar ci moom li la koy xamal mooy tey ku bëgg a jox Cheikh Abdou Barhama hëddiyee koo koy jox Cheikh Baye Awal ku Cheikh Baye Awal gërëm looy jàpp mooy Cheikh Abdou Barhama la gërëm kon foofu lañ waxee ne Cheikh Abdou Barhama benn taalibeem te loolu bàyyi wëy na ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yenent bi huwal abdu haqqan wal anaamu abiduhu yenent sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamab yàlla bi dëgg-dëgg waaye ñeneen ñëpp jaami yenent bi lañ te boo xoolee ba ca biir a biir bàyyi yaxal na ne yenent yàlla Moussa Ibrahima Isa ñooñu yàlla yónniwul leen waaye yenent yàlla Muhammad moo leen yónni kon nag alxalifa premier niveau mooy ñu xoolee ko ne mooy Cheikh Abdou Barhama ba bu ne tël nga gis Cheikh Abdou Barhama soo nee ba mënoo egg foofu nag nga doo gis ne kon kii mooy xalifaab Cheikh Abdou Barhama yow nga nay Cheikh Abdou Barhama ne jógee na fi te Cheikh Abdou Barhama du dee saw fa ëf naa wa xaraami fil mufaddaasu baqaayin la bàyyi waxoon mu ne man danaa fi jógee waaye sama mbëggeel gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf fi des mu ne Cheikh Abdou Barhama su melee nit jógee na fi mbëggeelam ci yonent bi daf fi des nit ki dafay dem ba egg naan ci maa ul xayaat ba nga xam ne dootul dee ba léegi tey bu ñu ne Cheikh Abdou Barhama nga foog ne mu ngi fi dox fa ñu dama am benn waay bu ma dégg waxtaanam muy lim mag ñi àndoon ak Baye boole ci Cheikh Abdou Barhama ba mu tuddee Serigne Aliou tudd Cheikh Ibrahima Fall tudd Serigne Mbaye mu boole ci Cheikh Abdou Barhama ma ne waa ji xam nga lan la waa ji natt dafa natt li Cheikh Abdou Barhama am natt li gaa yi am mu foog ne moo gaa yi ñoo àndoon dem tool fekk gaa yi dem nañ tool ba ñuy seet dama gudd tool waaye nam demee ca tool yee moo garaaw kon nag tey ci tey ngërmaandeel Cheikh Abdou Barhama lim ñu defal yëpp tey war ko koo fay benn bunt rek lañ ko mën a fayee mooy sang Cheikh Baye Awal te ku neex a àndal la waa ji wax na léegi ne Cheikh Baye Awal automatique la bee jaay da ngay nekk di dugg bés kii moom kee sama sëriñ macha allah waaye nag dafa amoon kaani xeñal Cheikh Baye Awal nag mën naa am na kaani xeñal waaye nañ fexe ba bu mu ko génnee kon ànd ak Cheikh Abdou Barhama du doon forcé xam nga sëriñ du forcé yaa ñëw ne ko damay ànd ak yow waaye ànd ak Cheikh Baye Awal forcé la xam nga lu tax yow yaa ko tànnoon léegi nag moom kii la ko yàlla tànnal kon kii ànd geeg moom du ànd ak sëriñ waaye ànd pour fay kóllëre te fay bor moom far force la kenn nag da nga ñëwoon pour leb wala leble boo gisatul loo doy su la neexee nga dem na ko damay uti beneen sëriñ waaye nag kii bàyyam dalaa lebal mën a goo oon a fay bor bi kii ñëw toog kon ànd ak Cheikh Baye Awal gi loolu far force la war a doon li Baye Talla wax nañ ko def mu nekk priorité war naa gars yi fi may tëjee ne leen nañ dugal Cheikh Baye Awal ci match bi waaye nañ ko jox numéro 1 mu taxaw ci camp yi mais ne sa numéro 10 danañ ko duut te supporter bi ñu jooy waaye góol bi suñ ko duutee rek équipe bi yàqule. salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Pape yaakaar naa loolu am na solo nga indi lu am solo ci wàllu wiraasa bi nga xam ne sooy déglu média Sénégal yi da ngay gis ne bu ñu tuddee magi Sénégal yi naan réew mi dara du fi xew ndax réew mi diwa ngi fi tëdd diwa ngi fi tëdd. toujours dañuy dugal Baye Niass. te fekk ñi ñu koy classeel ay morom way juróom lañ kon tey bu keneen jëlee classé tudd mag ñi toppoon Baye classé ci Cheikh Abdou Barhama mi nga xam ne après la ñëw loolu day wane ne kon wiraasa gi day gën a dëgër rek lim doon ci Medina geeg lim doon ci xam-xam geeg toujours dama koy wax ma ne benn nit boo xam ne 87 la ñuy wax la commencé fekkoon ne lii samay bàyyi ko fi defoon naa ko yokk mais yow yaa ñëw fàkkal sa bopp ba mu toll fii tey mu leer na ne ndaje mi tey soo ne woon na tas mu tas soo ne woon na fi yem mu yem dama ne boo wëree ci Sénégal fépp mën ngaa gis ku tolloog moom ay taalibe de waaye kii da ci am kii am ci kii am ci kii am ci ba xam ne boo ne woon na tas fukk jaar ne juróom jaar ne waaye moom rek la yàlla mayeegum mu loo xam ne doon newu ko ci kenn moo ko sol boppam bu ne woon na fi yem mu yem te mu daj 45 départements yi ba daj Afrique partout kon loolu dañ ci sant yàlla bu baax. Mohamed Ndaw dafa wax ne mu ne gars yi fi nekkoon ak bàyyi bu seen bàyyi dellusiwaatoon dañuy ñàkk seeni tool
billaahi wallaahi parce que seen tool yi bàyyi la ñu yore di bay waaye Cheikh Abdou Barama fekk ko su bàyyam tool de li nga ko waxee moo ñëw góor ko ruuj ko bay ko ba mu ñor nag mu def ci magasin bi ne Cheikh Baye Awal jël sëq di séddale macha allah moo tax mu am seede yi nga xam ne imaam ak ñëpp dégg nga li ñu waxoon macha allah kon ñu ngi lay gërëm di la sant di la jox dig daje xam naa une heure minuit et demi ni nga xam ne ay programme yi war a am ci ay conférence Oustaz Ahmad di waxtaane njëbaleen faydu ci dëkk bi nga xam ne si la bokkoon waaye itam ak Oustaz Bakri Ndaw bi nga xam ne képp kuy borom xam-xam ci dëkk bi jàngal na la ci ñun ndaw ñi ñu koy ñaanal yàlla bu baax yàlla may leen tawfiix ci loolu di la gërëm di la sant bu baax mais Oustaz sañ sa bi rafet na nag barakallahu fiika jërëjëf kon mbokk yi ñu doon seetaan ci Baye Wilane TV en direct ñu ngi leen di nuyu beneen yoon ci gàmmuwaat bi di leen wax ne ñu ngi sant ñi ñu àndatoon yëpp ci liggéey bi réalisateurs yi ak ñi nga xam ne ñooy caméraman yi ak ñi nekk ci mbooleem xeet yi di leen sant leen gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.